Assalamualaikum warahmatullah sama gars yi si loolu nekk yéen ngi am jàmm bu baax ok tey dañuy ñëw pour wan leen nu ñuy defee comme genre objet yi nu ñuy defee en moi ci objet bi comme ça dañ la mën a utile comme objet yu mel ni dañ la mën a utile dañ la mën a nekk loo xamante ne ni dañ la jariñ ci ay porte yooyu def ay affaires yoo xamante dafa arrondi yoo xamante ne ni da nga ko mën a boole si ay modélisation donc pour ce faire dañuy dindi bi après dañ lay wan nu ñuy defaree porte dañ lay wan tamit ay différentes choses yoo xamante ne nii peut-être xamagu ngeen ko woon danañ leen ko wan incha allah si kanam donc nu ñuy def mooy dañuy dindi keyboard bi léegi nooy def boo ouvrir Cinema 4D pare da ngay ñëw nga ñëw si keyboard si fi keyboard nekk nga def clic maintien nga def clic maintien dana la indil différentes objets yi fi nekk nga jël exemple bi ma soxla cylindre laa mën a amee comme forme boobu noonu da ngay ñëw jël cylindre bu fekkee tibb nga ko mën a amee da ngay ñëw jël tibb te exemple la ñu jël tibb ñu xool ok jël nañu tibb léegi nañuy def mooy dañuy jéem a dindi espace bi nekk fii nii mooy si digg bi noo ko def mooy da ngay ñëw nga xëcc point bi nga kii ko wala nga ñëw wala deuxièmement nga ñëw ci coordonnée si objet yaa ngi gis kii bi nii nga ñëw nga dindi nombre bi nga def si zéro bu boobaa dana ñëw yaa ngi gis wala nga ñëw fii carré nga ñëw def fi zéro wala nga ñëw nga def fii nii sa modification léegi bu fekkee da nga bëgg dagg objet bi noonu c'est simple léegi da ngay ñëw nga def découpage da ngay sélectionner objet bi nga ñëw def découpage boo ñëwee découpage après nga kii nga coché kii bi après da koy découper bu ko découper ba pare bu la nga ñëw pour nga mën a gis différentes vues mën nga ñëw si objet après da nga ñëw fii nga gis fii plus x moom mooy comme sens bu mu taxawee nii après nga ñëw moins z moom moo nekk sens bii nii après boo ñëwee tamit moins x plus x yëpp mooy nii moom nga fekk fii nii donc les mathématiques nous sera utile x y z yi nag jàng mat yëpp mu ngi fii nii si logiciel yi ñuy jàkkaarloo ak moom mooy x moins z kon rëcc wuñu lu ñu doon jàngee mat ok léegi boo ñëwee aussi après boo ñëwee si découpage yaa ngi gis découpé nga ko ba mu naaj léegi nu ma leen wan mooy da nga bëgg en fait objet bi nekk comme genre porte boo xamante ne nii comme forme bi la yor léegi nooy def da ngay jël objet bi nii nga rendre ko modifiable après nga xëcc ko léegi dinaa la wan nu ñuy defaree comme porte boobu donc dañuy créer benn cube léegi dañuy créer cube léegi ñuy yokk cube bi léegi bu ñu yokkee cube bi ba mu tolloo ak forme porte ba mu tolloo ak comme genre porte mën nañu ko wàññi kii bi ok léegi da ngay jël bi nga glisser si biir après mën nga wàññi kii mais il faut que mu génn si ñaari côté yëpp il faut que mu génn si ñaari côté yëpp après mën nañ ko yokk tuuti d'accord après mën nga cacher sa cube nga liggéey si cube bi léegi nooy def c'est simple da ngay ñëw nga rendre ko modifiable boo ko rendre modifiable pare nga ñëw si face xam nga après nga sélectionné face yi nii nga jël outil sélection rectangle de sélection après nga ñëw nga sélectionné sa kii bi mën nga yow jël mën nga ñëw si
vue avant bi pour mu gën a simple nga ñëw nga sélectionné sa kii wala ñu jël point ñu jël point ñu sélectionné ko ok bu ñu sélectionné ñaari point yi après dañuy glisser yaa ngi gis da ngay glisser mu wàcc après ñu ñëw vue normal ñu xool la lu ñuy am yaa ngi gis comme forme bi ngay am yaa ngi gis après boo ñëwee mën nga ñëwaat ci sa objet yaa ngi gis après mën nañoo kii tibb bi pour mu ñëwaat léegi objet bi tibb bi mën nañu ko yéegal tuuti man nga aussi comme objet bi nii nga def ko mu transparent comme ça nga mën ko gis léegi foofu booy def da ngay ñëw base après nga ñëw nga coché ci rayon x bi après cube bi da nga gis ni mu transparent après mën nga ñëw nga modifier sa kii bi mën nga ñëw nga modifier ko ok léegi boo ko modifier ba pare no def da ngay ñëw nga ñëw si surface de subdivision bi nga ñëw nga cliquer maintien non pas surface de subdivision mais répartition après nga ñëw nga jël booléen boo ñëwee nooy def da ngay ñëw nga cliquer tibb bi nga dugal ci biir après nga glisser tibb bi nga dugal ci biir yaa ngi gis après forme bi la lay indi léegi mën nga ñëw si kii bi nga wàññi kii bi pour nga mën a am forme gaale bi nga bëgg mën nga wàññi ko aussi ba nga am lépp li nga bëgg après soo ñëwee mën nañoo jël outil sélection ñu désélectionné ko nga xool li nga am comme genre forme bi ngay am léegi boo defee boo ko visualiser da ngay gis comme genre forme bi léegi mën nga si jël sa temps nga defal ko ba mu baax nga respecté dimension yi comme ça da nga mën a am sa ay kii yu baax mën nga aussi utiliser mën nañ leen wan aussi nu ñuy utiliser nu ñuy baa ma dindi rayon x bi nga ñëw mot grave après nga jël outil ok très bien mën nga jël mot grave nga ñëw colonne mot grave colonne après boo gisee boo ñëwee nga jël objet bi nga dugal ko ci colonne dafay indi ce genre de choses là ça veut dire dafay répété wu mais de façon verticale léegi boo sélectionné colonne da nga gis ay baneen kii léegi boo ñëwee fii exemple base objet soo ñëwee fii objet yi da nga gis fii nii ñu def fii linéaire mën nga changer kii bi au lieu que mu nekk linéaire mais nga def ko radial la exemple la nga def ko radial léegi soo ko defee radial la dafay nekk comme ce genre mën nga yokk nombre de porte bi mën nga ko wàññi aussi après mën nga ñëw fii nii xam nga fii x y moom moo fi nekk mais mën ko def x z pour nga am comme ce genre là après mën nga ñëw nga jël vue avant ñu yokk ko ba ce genre là après ñu xool vue de mais n'oublie pas aussi x z après ce genre là mën nga ñëw nga modifier ko ba mu baax ba gën a jaar yoon après da ngay am comme ce genre là da ngay am comme ça forme porte comme yii nii moom moo nekk kii wu doom bi moom mooy nekk comme genre doom mais de ce fait mën nañoo dindi colonne contrôle Z au lieu que ñu utiliser colonne mais dañuy ñëw si répétition si répartition après ñu jël répartition léegi ñu jël kii bi dugal ko si répartition après ñu jël kii bi ñu dugal ci objet bi
après dafay nekk aussi comme genre boobu noonu léegi aussi dañ leen wan yeneen ak yeneen mais dans les vidéos à venir dañ leen wan nu ñuy defee symétrie ba nga xamante ni booy modifier benn objet dafay modifier en même temps beneen objet bi nga ko booleel ak yeneen incha allah tey dañu bañ vidéo bi gën a jël temps gën a gudd